mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen a ngi ànd ak programme mu Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono xam ngeen ne xew-xew bu rëy am fële ca France muy jébbale ak jox kaamilu alquran mu war a ñëw fii ci Sénégal sunu mbokk sunu xarit sëriñ Birane Niang di xalifa sëriñ Modou Niang Kër Njawar kon nag jébbal ko kàddu gi ñu wax ñu bis bu tedd boobu. Alhamdulillahi rabbil alamin donc soxna Sarata joxe na fi 300 kamil ñetti téeméeri kamil alquran ngir dimbale ko daara yi alquran bi Sénégal loolu nag macha allah boo ko xoolee macha allah mu ngi nekk 5 000 euros daanaka ci ñetti millions Sénégal kon nag moom la jox ci daara yi ngir jagleel ko nag ñu sant bu baax ni alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki Sénégal mbokki Louga ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp képp nekk sa tur ak sa sant di leen ziare bu baax a baax di leen présenté alxuraan yi nga xam ne nag benn association bu nekk fii France Lyon bu ñëw ko source notamment soxna Sara jiite ko muy soxna si nekk suñu wet donc ñoo joxe alxuraan yi pour ñi nga xamante ne dañ koy yeeyoo si jàkka yi nga xamante ne ni tonton tudd na leen sànq Louga donc ñu leen di ñaan ngeen bañ leen di fàtte si ñaan notamment soxna si nga xam ne malgré jigéen la waaye ku jàmbaare la ci l'islam déjà fi ñu nekk nii Lyon yu bare dañ ciy taxaw di ci liggéeyal yàlla suñu borom di ci liggéeyal alxuraan mu décidé joxe lii pour ñi nga xamante ne ni soxla nañ ko Sénégal donc loolu di bokk ci li wane ne l'islam amul jigéen amul góor moo xam jigéen nga moo xam góor nga su fekkee ne da ngaa nekk si liggéeyal yàlla suñu borom yàlla suñu borom sa fay moom moo la ko yoree d'autant plus que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jigéen ñoo ko daroon ay jigéen ñoo bokk ci nga xam ne ñoo ko doon jàppale ba mu réussir mission bi nga xamante ne réussir na ko tey d'ailleurs ki ko njëkk a jàppale mooy soxnaam Khadija radiyallahu anha ki nga xam ne du góor te pourtant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki ko njëkk a jàppale ba nga xam ne yonent bi sa mën naa mujj na réussir mission am mooy soxnaam su Khadija radiyallahu anha donc nga xam ne lii asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki Sénégal ñoo ngi leen di leen nuyu bu baax te di leen doole siyaar te di leen balu ak te di leen baal di leen xamal ne alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi waidul ahad alhamdulillahi ax amdihi suma salaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam donc ñu doole dellu si rek di beesalaat di xam ni incha allahu nombre kamil yi defe naa ni jege na ñaari téeméeri kamil yoo nga xamante ni benn jigéen moo ko joxe ci daara station yi nga xam ne moo jëm ci daara yi àll sëñ Modou Guèye bu Louga Sénégal pour incha allah ñu jox ko ñi nga xam ni dañ koo yeyoo ndaxte xam nga lii benn jigéen rek macha allah moo ko joxe léegi nag imaamu Joro jaa ngi nii ki ci topp naka salika ki ci topp kii nag mooy xam ni ki moo joxe macha allah alxuraan bi ñu dolli ko defal ñaan bu baax te xam ne rek alxuraan day musta des gannaaw kon nag ki nga xam ne dafa nekk di dundal alxuraan et kookee incha allahu dañuy fas yéene ànd ak moom ci lépp loo nga xamante nu bëgg la li nga ñor mi ngi ni jigéen la te su ko neexul li lépp du ko ci fekk moo sacrifié alalam joxe lu cegaat ñaari téeméeri kaamil alxuraan ana fu mu jëm Louga ma nga jëm ca Louga ca muski Alaaji Njaga Jóob bu nu yàlla mayee jàmm incha allah ba mu dem foofa nag daañ ko teg ci loxoy imam Matar teg ko ci loxoy sama nijaay su ko defee daañ ko jox ñi nga xam ni ñoo yayoo alxuraan ji incha allah kon nag asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. On espère que vous allez bien. Cette vidéo vous est adressée par vos frères et sœurs à Lyon, de l'association Ressources, qui vont participer au projet de la mosquée de Louga. Inch'Allah, vous envoie ces Qur'an. Inch'Allah, en espérant que ça sera profitable et que beaucoup de personnes pourront profiter de ces massacres. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala.
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk sa tur ak sa sant di leen wax ne voilà donc fi ñu nekk malgré que nekkuñu ci réewum jullit mais jullit ñi ñu ngi def lu ñu mën pour liggéeyal seen diine pour liggéeyal yàlla suñu borom donc mushaf yi ngeen gis ni alxuraan yi ngeen gis benn association muy que ñett ñi nekk suñu wet ni représenté ñoom ñoo ko joxe pour Sénégal notamment Soxna Sara qui nga xam ne moom wax dëgg yàlla jigéen la mën nañ ne jigéen bu mën góor la te ci lislaam jigéen ñi mësuñoo des ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jigéen ñoo participer ci réussite moo xam ay soxna moo xam yeneen jigéen ñi sax yi nga xamante ne ñoo ko wëroon donc bu leen fàtte si ñaan et aussi voilà ñu gën a ñaaxante pour que alxuraan gën a bokk ci suñu dund tous les jours alxuraan gën a bokk si suñu quotidien donc ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ñaan est-ce que ngeen la ñoo fàtte si ñaan asalaamaaleykum. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh à tous nos frères et sœurs du Sénégal. Au nom de l'association Aux Sources à Lyon, en France, on est honoré de vous offrir ces quelques Corans, ces quelques livres, et c'est la parole d'Allah subhanahu wa ta'ala qu'on partage tous ensemble. On espère qu'elle rayonnera dans nos vies et dans la vôtre, et que ça témoignera pour nous yawm al-qiyamah. alhamdulilah macha allah waaw kon nag foofu dañ koy tëjee kooku mooy ki nga xam ne mooy président mooy joxe alxuraan ji macha allah kon nag noonu la ñu doole sant bu baax doole gërëm di ñaanal leen ba incha allahu yàlla yombal leen lépp rek ci lu ñu bëgg ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. moo xam góor ñi moo xam jigéen ñi ngi def lu ñu mën pour liggéeyal diine ji donc ñu ñaan yàlla suñu borom mu boole ñu ci ñooñu Alxuraan ñaan yàlla suñu borom mu boole ñu ci ñi nga xamante ni ñooy dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg yawmal qiyaam donc ngeen bañ leen a fàtte si ñaan ñu ngi leen di ñaanal ñun tamit di leen wax ba beneen yoon incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah ma del siyaar rek ci leeral ci saara mooy saarata ci langue arabe saara mooy saara moom nag moo joxe 300 kaamir di 300 kaamir muy lu rëy nag ci lislaam ndax alxuraan képp ko nga xam tey jël nga ko di ko tasaare pour waxu muy nekk waxu sunu borom ñu koy tasaare nit ñi di ko jàng mu ngi mel na jamono bi nga xamee ne dañuy jël ndax alxuraan ci ay xeer ak yàq lañ ko bindoon yonent yàlla Ousmane ñëwee nag moom moo dajale alxuraan mu dajale ko nag di ko def par fooy ba mu nekk tey kaamir waaye nekkul woon kaamir kon Haajara saara mi dafa mel na moom tey dafa dajale alxuraan ndax ni mu ko jëlee tasaare ko ci daara yi ñu di ko jàng moom macha allah waaw saara nag mooy saarata nag wujju Haajara la woon Haajara moo juróon Ismaila alayhi salaam saarata ak Haajara ay wujj la ñu woon maanaam yoo xam ne yonent yàlla Ibrahima moo leen dencoon saara moom dañ ko joxoon sax ci ala fee bi nag la ko doog a takk waaye dañ ko joxoon mu nekk ab jéebéer maanaam di jaamam ba yàgg nag ñu doog ko may kon saara daal macha allah histoire bu rëy ci diine waaw kon li mu def rëy na waaw fa tabarakallahu ndax yàlla dogal na daara yi moom ñi ci soxla alxuraan yi kaamil yi moom dafa bare lool ndax ñëpp jotuñu seen loxo jotu seen gannaaw te iti woon nañ ko fa tabarakallah waaw kaw ñuy wax Karim Bari moom it mooy président jumaa ja fa tabarakallahu mooy joxe asaka yi moom it ñu ngi koy remercier bu baax a baax tabarakallah waa sëñ Baraan yow it nga yor jikkoy lantonoor ndax luñ la joxee danga koy jàllale nga di ko jàllale di ko jox sa nijaay muy sëñ Mbay Njaay mi mayit ma di ko jàllale ci daara yi alxuraan yi insha allah tabaraka wa taala
waa jërëjëf Serigne Birane lépp leer na première partie bi mi ngi noonu incha allah deuxième partie bi ñu koy xaar mu ñëw fii dina ñëw Louga tabarakallahu ci ñu teg ko ci loxo kilifa yi nga ngeen dëkk yëpp ñu teg ko seen loxo incha allahu rek kon yéen a ngi ànd ak programme Mbadiar TV di ñaanal Serigne Birane Niang yal na yàlla guddal fanam ak njaboot gi ak mbooleem l'islam bépp jërë ngeen jëf. Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam